gurum sopp faro tv jarna kam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am tam woko wala ko firas wala ab siara sa bis jëm kanam di nuyu suñu mag monsieur le sous préfet muy babakar kebe damay wax ne soko gisee rek da nga nan sax du om du toni wala dang koy jaawale ak lenen waye fekk la baye ñess waxon ne man sama talibi suma ci paré rek paré na ci kum neex jëlal waye xam na ne kum neex jëlal boko jëriñi doko jëriño xana mu jëriño la moy nit ku bax di kilifa ñu koy ñaanal yalla yan bi ko yalla yan yalla ko yalla wayefal te yalla may ko ci ndam may ko ci manoré te yalla bu mu ci fakkasalu ben yoon di nuyu kep ko xamne rek kilifa nga ci jotaay bi waye di nuyu suñu xarit limay wax xamna ne bonne cheikh ahmad dam man nga wax cheikh mohammed ahmad dam ñang kon serigne bi ñu ngi lay nuyu di la dalal fi ci ciise kay mor muy dekk bo xamne li gaay di wax ne al qaryatu qaryatuka al makanu makanuka ñu ngi lay dalal fi di la tatagal di la masso choono waye xamnañ ne lepp da nga ne ci lef mi bay ñass waxon rek ne innal ladhina qaddamuni nalu muradum sa'adatun wa malun yalna lako bay ñass jox waye na yalla samal la sama xama samal la sa baat samal la say hal may le wer ci barke cheikh abdou barham gannaaw lolu ñu ngi ne wa dairatul mutahabbin fillah moy mbolo mo xamne dañoo hando beugante ci yalla ñu ngi leen di nuyu di ci jital al ustaz hasan kebe mi nga xamne ci xitmam ak gor gorlum ci la li lepp taxawé ndax serigne bi daf ñu daan wax mu ne bo gisé mbagnal baxut bo bañé nit ki lepp lu yalla tabax ci mom lu bax rek dang koy bañalé motax cheikh abdou barham loolu lañu daan jangal motax mu ne mbagnal baxut waye xam nañ ne xalé la borom xam xam la waye xamna hitté ci xam xam xamna hitté ci faydu bay ñess bi waye xamna hitté tamit ci diiné ji amna hitté ci mbokk talibé yi té li yépp andandom ak ñu melni ñom Ousseynou Cissé ak ñom Babacar Cissé ñom Cheikh Bité Alhaji Cissé ak képp ko xamné yaangi bokku ci mutahabbin fillah ñom ño bokku ando li ndax alquran limay wax né sa nasdu adduka bi akhika kenn nit li sëriñ bi doon wax rek mo yollé ko rek la man waye ñu ngi nuyu kilifa yi fi tok yépp comme ñom Nidia Moussa ak ñom Baye Modo ak ñepp di nuyu suñu oustaz bi nga xamné tay mom la fi sëriñ bi indi mu Cheikh Abdou Barham muy oustaz Serigne Cissé moy nit ku bax ku bëgg lu bax ñu ngi koy nuyu di nuyu képp ko xamne ya nga joggé ci dëkk ñëw fi té buñu limé dañuy joom rawati na suñu mbokk ndimbu yi ndax wan nañu ne ñoo yeen ñoo bokk bës bi waya lepp ci sant yalla la yal nañu bay ñess fayal bopam xana légui dañuy dugg ci programme bi nga xamne mo tax ñu dajé fi ñun ñëpp moy kala aada niñ ko xamé ñun ba baye ñess waxe na wa taj'alni hissaka kitabika alkarim karamati la liqa'ika alazim yalna yalla defal ma alquran mu nek sama karama kon ñun xam nañ ne jotay bu ñuy ubbi rek alquran lañ koy ubbé kañuy ubbil jotay bi ci alquran nak muy suñu jarbat diko xamne jambar la ci xam xam jambar la ci alquran ñiko wax ibrahima bité suñu ca paré danañ joxé cadeau imamul qarya muy alin badu sisé wala koko fi téwal suñu paré kaddu borom dekk muy makodou cissé wala kuko fi téwal suñu paré nak amna ay khitab yo xamné amna ci ñetti élève yo xamné ci lañ koy def ben khitab bi nak dañ koy def ci luxo francia bobu nak bu ñëk ci khitab bi ci arab ki ñu koy defal moy al ustasatu seeni mbow nga xamné fi la nekkon li jang joggé fi dem ma adar ulumuddin ci medina baye kaffrine ci cheikh pa mudir wilane yalla nako yalla yeeram jangé fa ba yalla may ko mo meuna jangale papa mo tek na re Moussa Mbow mom lañu oustaz Sadou Seyni Mbow mo ñu defal khitab bu ñëk bi buñu ca paré ñu jox suñu rek Fatimatu Cissé nga xamne ku xam bayam nga xamne jang ak jangale moy oustaz Babacar Cissé moy mbiram waye nak daf ñu koy defal mom ci français suñu paré ñu jox Ndey Khady Kébé momi tamit dana def discoursam suñu ca paré ñu jël kalimatul mutaqaddimina wala kalimatul muqaddimina nga xamne cheikh baye kebe lañ ko jox mom moy waxal ci mbolé muqaddami
suñu ja paré ñu jox kalimatu raisul balad moy ku melni Moussa le maire Salew Cissé wala bu fekke ñew tamit kiko fa téwar rek ñu jox ko ko suñu paré nak Cheikh Ahmad Dam danañ def ad dawrul al awlad fil qajaid Maulana Cheikh Ibrahim bi nga xamné daw biñ koy def na nga ma téwon ñu yok taabi may la na taabi mo xat way ñoo ñu kaleen jité suñu jarbal la ñukoy Ahmad Sidla ak ñim handal yeb yalna yalla may len ñu nek ndaw ño xamne ay ndaw mi borom xam xam lañ la baye ñess doñu xnan arumuri darbari li nusrati dinihi wa ubrisu li jiri jadidin misala yalnañ bok ci ñooñu suñu te paré nak ma xamale na daaira mutahabbin dañu def tirang ju reey ñu defal ko ko xamne buñu sello ci walu education ci jang ak jangale ñun dañu juddu fekk ko ci buñ ko sello ci walu faydu dañu juddu fekk ko ci ak lum don mak ak luko yalla tek galankor tehut mu ngi hand ak ñun lepp lu ñoy def dana ko def lepp lu faydu laaj mo xam sa xam bayla mo xam lu meuna don rek bu ko faydu laaje rek lepp lu ci laaj dafa am ben hat ñuy laaj sa xam bay ma ñoo wax ko ko mu ne ma lutaw waxulen mako mané ko dama non nañ la jéggal dé mu ne ma yow li ngay jéggal momu lo man lolu tagalé wul mak bay ñess buñ ko waxé nak moy suñu bay Tidiane Cissé mom lañ defal ben cadeau bo xamné danañ ko génné fi ci mbolo mi tek ko ci loxom ak astour sa nga xamné mom lañ ko jox pour barké loko pour mu ñaanal yalla mbolo mi yalla def ci barké suñu paré ci bay Tidiane Cissé nak dañuy jox a cheikh Ahmad Mohamed Dam Niang mi nga xamné tay moy def waxtani suñu te paré ñu jox al oustaz Hassane Kébé mom moy ki nga xamné mom moy jëri jëf الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
ربك ربك وما ولا وللآخرة غير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. الفاتحة. جتاي بي لي نسي بغا يالا ديفال نيو كو دي يالا ني سي ني يالا ييب اندي لين سي جامو ييب لين سي جامو دي لين تي لي نسي بن نانكو دي لين تي صلو الله عليه وسلم ما نجي ديف فاتحه اك فناخ اك ناسي اك نيت صلاه فاتحه نيان يالا لي بك سي تان يالا ديفال نيو كو نيغا خا مني نيو في نيو نيك اي غاني تان ني بي سي جامو جامو نيك دي بايل سي جامو با ديو دي جامو ان شاء الله bu fi nekul tamit ñu jall ci benen bam yek ci inshallah rabbi ana mu ñewugul ha siyasan sahibul khariya ñewugul de legi kon dañuy continue ñu jall ci xalé yi nga xamne dañoo wara indi seen kitab kañ ci tambalé moy al oustad sattou seni mbow ay nahi seni fadal الله أسقط في ذكره واعتزلوا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والصلاة والسلام على نبي الأمة قائل إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم إن الإسلام الدين التوادد والاجتماع والإصلاح والارتفاع وهذه البسطة الظاهرة هي عين الفائدة التجانية حيث يقول صاحبها وبي يرفع الجور العظيم وإنه فائدته ينال الدين رفع اللواء لذلك نرى أهل الفائدة سببا وسبيلا سببا وسبيلا إلى هذه رفعته وزر دافعيته لدائرة المتهابين في الله لتقوم في مثله هذه أفعالته وخيره
من المهامة الدينيتي والدنيويتي. أصحاب الكرم والسرفين متمتعين بالنور العلم والهداية، مرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Le guide vert et jamais droit. L'ayant et le sept qui a dit son livre, l'instant que le faux, que le n'était pas. Que le faux n'était ni par devant ni par derrière. S'accorde. L'ayant et le sept qui a dit son livre de sens. Que le fond n'était ni par devant ni par derrière, s'accorde, solide la guidance, manifeste. Tout ce qui s'en écarte n'est que le puits, ignorance. Dieu a fait descendre ce livre en tant que miséricorde. Pour nous, pour tous ces créatures antérieures et extérieures, qu'il soit permis vous une communauté qui a appelé au bien cordon. Le convenable et interdit le permeable. Surah 3, verset 104. Paix et salut sur notre maître Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Le seul des prophètes et messager de Dieu, envoyé avec la guidance et la religion de vérité, qu'il a placé au-dessus de toute autre conviction. Je a depuis de l'arrivée de politistes. Il a apparu après au moment de relâche et la provide. Il met à la Mecque lorsqu'il éteignit la mairie qui reçut la véritable et le vif envoyé par Allah pour appeler les hommes vers lui avec sa permission. Et à l'image d'une lettre royale, Allah appelait vers le voyer de la paix et guidé. Il veut dire le droit jamais. Dès lors, nous avons acquis en lui et avons accepté la lumière qui a descendu sur lui et dit, il a sauvé l'humanité toute entière des ténèbres de l'ignorance, libéré l'homme de toute autorisation de l'honneur, de la l'unique de dominateur suprême, unique, une limite, utile de définitif à district et à la transgression, à l'établissant la justice, la vérité écrite. Il fit fronter fraternité de la. Il fit attendre de la fraternité et de l'égalité en droit, toute fondée sur une loi, l'éternel qui est le charia. Tirer une lumière manifeste, confirmer les paroles suivantes. Vous êtes tout ici, d'Allah et Adama, vie de la terre. L'Arabe n'est pas supérieur ou non l'Arabe. Et vice serait de même que le blanc n'est pas supérieur à l'homme rouge. Et vice serait la supériorité est liée quand le crête d'Allah. Soufana wa ta'ala, que l'engrais d'Allah soit sur notre maître Mohamed. Sur maître, notre délire est référent de l'attendeur de la feuille de Tijaniya. Maulana, c'est Ibrahim Agnès. La solution idéale pour une mode de paix et de prospérité. Aujourd'hui, c'est une grande journée pour nous. Marquons la deuxième édition de cette grande journée dédiée exclusivement à la feuille de Tijaniya. Il serait donc très important pour nous de tenir ce discours tout dans le but de vouloir manifester notre contentement, mais surtout de vouloir faire une petite expose de l'éducation islamique. En effet, au moment de beaucoup de jeunes perdus leur sommeil, il apparaît donc nécessaire d'une cadrage pour conserver nos valeurs et les enseignants de notre Saint-Prophète. Sallallahu alayhi wa sallam, aussi que les
enseignants de notre guide religion. Donc je peux citer c'est Amadou Bamba et la Djimalissé. Surtout le Maulana c'est Ibrahim Agnès qui nous prenait référence sur le livre Coran, Al-Quran et Karim. Alors, les honorables députés, retenons ces paroles de Cheikh Al-Islam. Quoique le référence fréquemment de contre reste véridique, celui qui s'y confirme est guidé. Celui qui est considéré comme juste demeure juste et équitable. Et celui qui est orienté vers le livre et sur le droit chemin. Les honorables députés, je ne vais pas terminer sans l'introduire sur la réalité que nous percevons dans le monde. Aujourd'hui, les catastrophes de toutes sortes de menaces de moment, l'Est en l'Ouest et les musulmans aujourd'hui. Comme nous, les contradictions partent dans l'objet de la vision et la dispersion dans le rang. Par conséquent, notre célébration aujourd'hui doit être non seulement une occasion de nous repartir auprès de la, mais aussi un palier qui nous permettra de se caperonner davantage sur les valeurs islamiques. Ô mes frères de Dieu, je souhaite la bienvenue aux délégations ici représentées. Que la fête soit belle et que cette édition nos conditions de vie soient meilleures. De la part de Zaïda Fatima Cité, je vous remercie. Je me présente notre discours. Bon, yakar ne ané dina am solo ñu résumer len ko ndax discours bi amna solo lol budé lire nañ discours bi melna ni mu ko def ci yaranu l'islam manam dafa ñew ngir expliquer ñu ana lan moy yaranu l'islam donc ci bir cadre yi gannaaw ay neuyowam waye ak aya yu nga xamné indi nako amna ay exemple yo xamné indi nako ndax ku wax sénégal xamné sénégal amna lo xamanteni yalla dako ko may te mu awale ko ci suñu mag ñu bax ñi nga xamne cité na ci ku ci melni ci ahmadou bamba cité na ci itam ku ci melni eladji malik si waye cité ñi ku ci melni maulana cheikh ibrahim nga xamne fi ci senegal kenn du wax yarunu l'islam ludul di nga jël ñoñu pour nga degeural say cadre nga xamne itam jangale yoyu nga xamne wax nako te mu ne l'islam ci deug lolu mom mo lon moy djublu way bi pour ñew tek nit ñi ci yoonu njub waye pour ñew tek nit ñi xamal leen naka lañ wara mëna dundé lolu nak mu jël exemple comme numu leen ko waxé sank ci suñ goor ñu bax ñoñu gannaaw bu mu indi ay aya alquran waye tamit gannaaw bu mu indi ay yeneen mbir yo xamné ay hadith la nga xamné ay mag ñu bax amal nañ ko wala ay sahaba ci seeni dundu bind nañ ko ci yonent bi ndax tewé nañ wax yu nga xamné wala yonent bi num lan dundé ci ak askanam lolu sayyida fatima indi nañu ko ci bir discours bi gannaaw lolu itamit waxna ci xew jamono ndax ku nekk xamné né jamono yëngu né jamono ji l'islam ay domam ko nuko maulana cheikh ibrahim daan waxé jamono ji andatuñ kenn ku ci nekk yaangi ñoddi sa bop kenn ku ci nek yaangi wone ne man kat li la am kenn ku ci nek yaangi wax ne man kat sama serigne mo man li wala mo fi def li wala lenen ak lenen legi nak mom mu ñew xamal nañu ne lu gëna for nga xamne mom mo wara teñké nit ñi moy lu nga xamne mom la ñu ñop bokku te moy alquranul karim waye tamit mom moy sunna nga xamanteni yonent bi indi nako bon ci teunk lolu mom moy discoursu sayyida fatima ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah señ malik tari jeuf lolu hitte mo koy maye on ñu koy ñaanal yalla ci lolu mom president bi ak ñi ko ngankale li bam hak ci fi parce que ben nit mantu lek sax watu ci ciéré wala watu ciép bala jeex rek mu am lu mu ci dessal fekk sourna kon kenn manu dara
mbolo moy dole fexena ba gor golu ci hitem ba takale mbolo yi ba li am ko jarna ñaanal yalla parce que liko def liko war def nako motax jarna ñaanal ndax sama serigne daf don wax ne muqaddam dud sol yirey jot muqaddam dud lal parfum bu cher muqaddam moy kayde ndax yow ya jaar sa digeunte ak jami yalla yi ak sa borom ngane len man lañ hebal pour ma bolé len ak sen borom kok bu dafa wara ham hité dafa wara ñëmé choono dafa wara nek ci ay xif dafa wara sonu dafa wara daj lu ne ngir jaayante gim jaayante wala kolere gim jël ne mom hatan nako kon cheikh hassan ñu ngi lay ñaanal yalla ya kep ko xamne japp na ci li yalla def la mag mag mo xamne da fay hag fam jëm yalla man nako yalla nako def cheikh man ñu ngi lay ñaanal yalla ñu ngi bëgg guddal ndax dañ wax ne ganab wax kat boko xamé lokoy terale moy deglu suñ guddale rek man na indi lenen ñu ngi lay ñaanal yalla may la fanu gudda guddu may la maqamam cheikh ibrahim yalla lim xamé diko maye jaamam ñi lako teyel xamut ci soxla defew ko dara kon lepp luñ bëgg nañ ko ko ñaan ñu lay ñaanal yalla yalla may la maqamam cheikh ibrahim maqamam cheikh ibrahim la moy lan moy fo dem rek yak ñopp la fo dem rek mané ñopp fo dem rek xam lanté ñopp fo dem rek xam fa jamm feek bala nga ñibi lool moy maqamam cheikh ibrahim yalla la ko yalla may ko kep kuy talé maulana cheikh ibrahim may ko bép julit ñu ngi guddal wa ma salika lillahi bi asisin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciñu liggéey ndax temps bi dafa xawa gatt te du gamo ndax conférence la cheikh babakar cissé wona ma légui néna suñu mbokk yi nga xamné ahmad dam ño nekk fi muy ay talibé mouride ñun ak ñom lepp lu ñuy def ñokoy bokk ndax kullu hisbin bima ladayhim farihuna loolu alquran jangalé ta handondo ci baye ñess baye mom lam xam moy tekkale ay julit yeb ñu hand nek ben loolu lañ nekk ak ñom ci dëkk bi non lañu jëflanté ak ñom jëflanté bu rafet kon nak danañ jox cheikh babu cissé nana ko nak ben minute sax duñ ko romb pour may la ko ndax temps bi dafa xat te du ci ñun ci temps bi la légui bala ñoy dem ci dawrul awlad fil qasaid maulana cheikh ibrahim yass radiyallahu anhu dañ koy jox mom mu sanni ci ben cadeau su ko défé xalé ñu préparer ñu continuer ci loolu a merci la يدعى محمدا وليس يرى خيرا رسول شمالا قديمك صواب الباب وهو مؤمل ثيابا كريما وهو جير عطالا وصغر عندي خير أحمد أنني أرجي من الهدي عبادي منالا كريم سجايا وسع الجود مكرا لضيف كريم قد أجاد مقالا فب على مقدار كسبك مستوى برايا تعلى يا قاف سوالا ففي كل هي قد قبضت بالنعمة وإني كصاص قد أروم نوالا عليه صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآله الله رب العالمين نانا ندخ راغال ندك بي
ñi fé sos lu melni cheikh abdou barhama dikon fi neena yaakar nañu jekkona taxaw di def sen xalal mom ci la bokkon mu de ci école bi mu de ci doxalu ñu dëkk bi neena ndax kërak batay dukkuma ci suma loxom gennewu ci loxom kërak batay yeneen may ñaax dama dimbalé neena gune ñi koy ñaax diko dimbalé rawati na mbay ak ñi nga xamna ñoo nek ci ginaawam neena kon mu ngi sant yalla bu baakha baax da sant mbolem jabootam nga xamna ñoo nek ci ginaawam neena ginaaw loolu mu ngi wax la baye waxon ci rabbul ibadi qir li suhban fadla wa qir li min kulli shay'in khayruhu wa kulli neena mi ngi ñaan yalla limuy xam rek yalla nek xana ndor yu baax yo xamna ci tanefi lañuy bokku kon lolu ban ñi ngi sant yalla ci lolu neena kon lolu ñi ngi sant yalla ci lolu bu baax neena mi ngi sant yalla ci nek gi nek talibu baay ñes ba yalla yi xam li ñu fa yeen ca ba lo xamne du sax suñu xam suñu xam ko mo fa xag waye ba am lo xamne yalla yenk wal nako ko ci lo xamantene du xam xamam waye baxab yalla motax mu am ko ndax yalla buy seddelé day sel la ko neex mu jox lako dama tok rek ko xamne ñu raan hande mu bind la jaasu bo xamne mu nga boxo ci loxom jatti ku ñu wax Keba Touré jatti Mam Abdoulaye jatti Baye Niass jatti Mam Abdoulaye jatti Mam Abdoulaye ya ci soukayim ya ci amou abdoulay ya ci khalid tamati ya ci cheikh amati ya ci dindik ya ci dox mako dama fagn mako tax na la ko jox neena dafa tok rek ko xamne dafa dan and ak mom ci yalla bu bind li jaasa bo xamantene ci bayis la joge wala bo wasi sa bim jaar solo joge ci ma abdoulay joge ci soukayru joge ci bayñas mu ne fagn ko ne nañ mako jox mu ne dañ ko wax ne ko nako jox li jaasa bi mom bayti jang ganna gi ñu tok ay fan la ya xadam ma tok ñu da ya ci mbolo mo bari ñu sappé neena ginaaw gi ñu tok dañé ci mbolo mu bari ñu def ben sappé bu diké baye ne ci dig mbolo ma neena baye ñes nek ci dig mbolo ma waxu diké fekk ma ngi sa timbogu gaddu aw semeñ neena waxu ñu fekk mo mi mu ngi timbogu gaddu aw semeñ baye bëtt mbolo diké ba ci man mu ngi ci sama lo andi ma ba ci dig geew ba baye bëtt mbolo mi ñew ba ci mom japp ci loxom indi ko ba ci dig geew bi tek loxo ci dig bofam mi ñaanal ko lako demal ko gor gor ma xamne ci gor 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 suma njabot ci lako bëgg def ndax mu xamne mom gor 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 ci ñamatam lako baye bëgg def ndax ko am juroom ñaar fukkat ak nangam da naka li nga mënon do ko mëna te kon su la baye di ñaanal lool sa njabot mo tax muy wax neena mu ci gërëm di sant dëkk bu baaxa baax neena mu ngi gërëm daayira bi di leen sant bu baax yalla ko yalla yok fiñ bëgg mu xag yalla fa yegg itam borom suñu jor assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf yalla yalla yagal def Alhaj Jim Cissé di sunu mag bolani itam ak ay bokkam ay doomu nijaayam ku melni Amar Cissé joge ba kër Janko ay nijaayam Omar Touré andaki ay rakam Aliou Badou Khadim ñaari Khadim yep ak Babacar Cissé Imam ak Abdourahmane Cissé andak magam Kumba Cissé ak ay soxnam yep soxna yi mënuma len di lim waye dal la ko dalé mom ci soxnam ba ci soxna rakam yi ñepp ci délégation bi mu ñew ci bis bi am ci mbekté waye bala may sori itam dana bérél na yo ko xamné yalla moko def kilifa ta mu nek ci jotaay bi muy préfet Babacar Kébé tay ñi tok fi kenn mu ta wax né amna muqama mu gëna reey ci administration mu romb muqamam kon préfet Kébé ñu lay nuyu di wax né Alhaj Jim amna mbékté contane la ko taxat contane luñ la tuddé tuddé wuñ la sabar tuddé wuñ la lamb waye diiné lañ la tuddé conférence lañ la tuddé conférence annuelle bo xamné daayira bi mu koy amal fi ci Cissé Kaymor lolou ku ko tuddé nit ya ko tuddé li gën ci tour yi ya ko tuddé li ñepp bëgg ñu tuddé leen ko kon mom lolou amna ci mbékté amna ci contentement te su sañoon mo ci téwal bopam waye yalla moko teunk ci ay ité yo xamné xagn na jëmëna jëm tollu mënta ñëw kon dal sëriñ bi li la parrain bi waxone nañ la ko jotali leneen liñ ci tek suñu cadeau bop la moy ndaje yi da leen ko baril
ndax amna ci ño xamne ñu ngi dox ci rew mi di xex ligey yu mag ni nañu xex ci lolu jog ci di waxtaan bala ñu keuf xalé yi ñuy wala ñuy keuf ñi nga xamne dañoo noy bop ñoñu ñuy tuddé salafiste nañuy boole jotaay yi kon da lolu lañ amon lañuy wax ñu ngi gëreem ñepp di sante ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh si nga gis ne mo nek suñu marraine bi mu ngi dëkk fi songoro ñom suñu mbokk lañ ci dara ci islam ci tariqa ci lepp yalla dafa def nak ñom ñu am ben bes bo xamane dañ koy def alxames bi di ñew muy ay ñaan yo xamane ñi koy ñaanal seen kilifa omar ndjay mo fi wote legui nañ ko jaalal ñu la koy yeggal xamna do mëna téw way ñi ngi sakku nga ñaanal en bu baax mu nekk itam benen xewal bu ci wacc moy ñom nenañ biñu waxtane ñom fami bi yeb saas mbayke ba lañ tan pour mu defal len conférence bi ren légi nak ñene ñu ko yéggal ñep képp ku fi téw ñu ngi la yéggal programme bop alxames bi di ñew la sonkoro ci ku dégg inshallah rap yaakar na né loolu lañ waxon pour nañ ko jottal ñi ngi jéggal sayyidina wa maulana muhammadin ibn abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته غناو بو ني سانتي يالا جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم نيغي لين دي نويو نيغي لين دي سيارا نيغي لين دي بالو اقطا دي لين بال نيانيت يالا مو بوله ني بال دي نويو بوروم دك مي ني فك سي جتاي بي diko siar bu bax nuyu itam imam nuyu president daire bi moy serigne hassane kebbe ak ñi ci gannaawam ñepp nuyu nak sunu gan gi kilifa ak jotaay bi ki nga xamne mo ñu waral defal waxtaan bi serigne bi ñu ngi lay nuyu bax dila dalal ci dekk bi dila yaatal ambekte lol ci bis bi nuyu itam alaaji jim mi nga xamne ci ñi nga xamne lañ dara jale bis bi ci la bok di sunu rak di sunu jarbat de lu am solo lol ñu am ci mbekte ndaxte alaajim kuñ ne mom lañ tuddé bis bi bis mom borom rek lay nuru kon nit alaaji ñu koy ndokkel da ko jaarale ci jéeri mi nga xamné mo jité ñim fi yoni fa tabarakallahu mbay duñu guddal waye am contane ndax daaira bi ñiko composé yoré ko seen taxaway ci dëkk bi seen taxaway ci l'islam bi seen taxaway ci jàngalé kon lolou ñu ngi ci ambekte lol ci turu wa keur jank suñu bayyi ak maggi ak rakki ñepp lañ fi téewal xayna ñi ci def ñu ngi ci yoon ñi ci def fi lañ leen fekk bok nañu ak yeen bis bi inshallah am ci contane lol ndax da ngeen neexa andal da ngeen neexa dekkal damaay wax ne tariqa du armo tariqa daf ñu wara dimbele leralal ni li nga xamne mom la fi maggi andi muy soufiyu lu sel la lu bax la lu jegel nit yalla la lolou la fi maggi andi dama ne nak ku ci maggi jox jintu way bi ba nga jefandiko liggey ko jaar fi nga wara jaar jaggi khuri jaggi pakki heek doji wacc ko sa xol bi leer sotte ko ci dama wax ne ba xam ñew warato xamé kenn nak kon lolu moy tariqa xol la soxla leral ko andi ci xam andi ci xamé gagn amone ci alamu larwa bu fekke jaaral lañu fi ñu wara jaar bañ am liñu wara am lolu mo wara wacc ci xol bi xol bi nak bu ci wacce borom dootul xamé ki mbokkat ndey dootul xamé ki mbokkat bay dootul xamé ki mbokkat serigne mom yalla rek lay gis dom adam rek lay gis mindeef rek lay gis hubu bahdin buhdu bahdin min hasad aw kibri wa sa dalalu
هم رصد وتقرير الأفعال كالهشياني لا ساتو تايت الأركان من بوب جيني بني رك أني عند دغنا تقول لشترين سبب بوجا كسي دغ كني عند دغ دغ بقول أمينك دوم آدمي لو يبانك موم موي مويال kon nak liñu mag ñi andil nañ ko baye xel xamne suñ xol yi lañ soxal du jëm ji du yire yi du kër yi xol yi lañ soxal liñ ci bëgg rek buñ ko ci défé nekk bi gëna neex wa daayira bi nak suñuy rak suñuy yaay suñuy doom xammi nañ leen ci yaatal xammi nañ leen ci xamme lan moy doom adama ñu ngi siyar ñepp di siyar suñu mag katim fi lañ ko fek ñu koy siar di nuy ñepp wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bi ñu nuyo wa dekk bi yeb di nuyu aussi ñi nga xamne ñom ñoo di suñuy gan dañuy nuyu ki nga xamantene ci moy suñu doomu dekk té nga xamné tay mom mo fi représenter préfet bu département bu Nioro représenter fi gouverneur bu Kaolack représenter fi le ministre de l'intérieur représenter fi aussi le président de la république muy le préfet Babacar Kébé ñu koy nuyu bu baax di rafetlu téwayam fi ci mbolo mi diko ñaanal yalla aussi ay promotion ci liguey bi nga xamne mom la yor ci administration sénégalaise buñu joggé fofu timit dañuy sante ki nga xamne mom moy oustaz bi nga xamne mo fi nekkone di jubanti nit ñi daxit liñuy wax moy dañ nan war waye doom adama yalla daf ko nat ci deung kon buñu amé ño xamne yi am nañu sens ñu ñew diñu jubanti moy diñu xam diñu xamal lan moy yalla diñu tek ci yoonu siratal mustaqim ko kit dañ koy sante ndax ku ci nek ak sa mission ci aduna ñun suñu mission xajna mission jamono la ndax ñing ci walu politique ñom seen mission nek mission diine waye yeb yalla suñu borom moko sak kon ku ci nek boko defé nang ko wara defé rek yakar na né ay yiw dong la kon wax deug yalla liñ fi wax deglu nañ ko bu baax té yi lu am solo la bi ci jafé lén rek lan moy warata kat yi dañuy war ba son waye dama gis ni nit ñi dafa mel dañu gumba taxlu ndax bëb bu set ñu def conférence nga gis nit ñi dépenser sen xaaliss nit ñew wax xam xam wax lu ne waye bu joggé ba woné ginnaw nit ñi da fay melni lañ doon wax dafa dugg ci nopp bi genn ci nopp balé bañanté bi yok xassanté bi jëwënté bi ñak yénenté jamm lool yépp nek suñu biir té pourtant pour jëlé fi lool dong motax ñom ñuy ñew pour wax ak ñun pour xamal ñu yalla parce que xamal nit ñi yalla moy xamal li nga xamne mom moy santane suñu borom buñ ko defo rek perte nañ ci aduna fi ku fi tok di setan ba faatu te jobulo lo lo xamantene ci wala jitu lo lo xamantene ci bo yegge suñu borom mëna xol ci lool ba yeurem la jappal ni perte la kon ki déplacer wu ay kilomètre ñew fi ngir jappalé ñu ci suñu walu diiné war nañu fexé ba bu fi ñëwaaté ñun bala mu fi ñaan ñu xamné liñuy def ni amna ciopéku bu mat ci suñu biir ndax té nak fek bëggënte wuñu fek yénenté wuñu jamm fek mënuñu an nek ben luñu ñaan ak luñu jang ci alcorane yalla du ko nangu il faut xol yi rafet ñu yénenté jamm bëggënte dimbalanté société ci non lay doxé kon señ bi ñi ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax si li nga xamanteni si wax ko ko fi buñ fi ton tok fi ba suba yit yaakar naane duñu tay duñu son parce que li ngay wax ndam la
ci aduna ndax ay ak aussi fimu jaar yeb du ndamal senegal mais ndamal aduna la kon ñi ngi lay jaajeufal bu baax di ñaan yalla yokku la yalla taxaw la barkel la bay bis bi nga xamne nga fi ñew nga yag di fi ñew te bo fi ñewit bu fi am ben jafé jafé ci yoon bu fi amati ben jafé ci ciono bala nga fi ñewuti timit yalla na fi nek talibu ñul kuk bo fi ñewat am damar go xamne mo gën jooni yoon gi fi indi bo fi ñewati sa soxna yalla dimbalé la baye len wërsegal len baye lak mom parce que loy lañ leen di ñaanal di jaajeufal ñi nga xamne ñom la andal muy délégation bi peut-être suma président commission religieuse mi ngi fi modou waye nak cieur la bo xamne xajna dañ mako joxal pour ma jël cadeau tay suñu frère Babacar mi ngi fi comme momit mo fi représenter administration bi ndax doomu dëkk bi la yalla defit ñun ñu am paluk politique nek maire kon nekkat doomu dëkk bi kon mën na wax ni bis bi mën nañ wax ne li nga xamantene ci ñoo fi wara tew muy ay autorité administrative yépp tew nañu fi suñu frère aussi Mamour mi ngi fi momit diko jaajeuf lu bax di contane parce que timit li da fay wone rek dëkk bi ben la ñun ñëpp wax deug yalla ñun ñoko bokk te mënuñ ko seddo kon liñu jig rek moy bokk ko di nuyu aussi ki nga xamne moy borom dëkk bi muy le chef de village di nuyu imam bi aussi di jaajeufal jigen ñi nga xamne ñoo fi tew ñëpp parce que gis nañ seen pass pass gis nañ aussi seen engagement ci walu diine ji ni nga xamanteni si joxe ngeen ko geud kon dañ leen di jaajeufal bu baax di wax ne daal kep ku fi joge rek li fi señ bi doon wax yalla dugg sa xol te bu duggé sa xol yalla nek jëf lo xamne day law ba faaw sawan bawan jeer ngeen jëf merci beaucoup li joge ci maire wéri ñu genn dañ indi won fi wa daaf ñu doon fi déposer ay carte d'identité yaakaar na né dëkk bi am nañ ci quota bu bari lu dem ci téméré d'identité ak ñen fuk ak ñett dugg gum na fi ñu bëgg ñooñu nga xamné am nañ fukki at ak juroom ñett suba ak gannaaw suba ak gannaawat suba nañ xey kay mor ñu bind ci fichier bi du question que bind mi maire lay jëriñ mais commune bi lay jëriñ commune bu né la koy yok moy ñafa dëkk ñokoy yok yok tek na da fay dépendre tay ñu xamné commune kay mor bi poids électoral am 19 bu ëlëgé li ñu jambar fi yépp ci yoon ak yépp ñiko war def di baye xel ci ñun mais bu ñu xolé xamné commune yi ñu wër ñoo ñu gëna gorgolu ci mbindu bu ñuy dimbalé ñoo lañuy dimbalé ñuy xol ñoo ñoo bëtt naan ñom fi lañ tollu fa lañ tollu fekk ñunit liñu waron defuñu ko kon ñu ngi sakk ci wa dëkk bi yépp suba dimanche la waye maire gorgorlu na gannaaw suba fête la waye ñu da bind dana waxtaan ak ñom bañ mëna continuer liggéey ñaari fan yoyu pour askane wara mëna bindu ñu ngi koy ñax wa ci seen ñepp nañ jël seen carte d'identité ku ci bindo gul nga xey suba ñew kay man nga bindu lo rek la doon jot li ngeen bal ñu wax ñi neeyu mbokk yi di tatagal di contane di ci jital suñu conférencier bi nga xamne moy ahmad dam wax deug yalla sant nañ gëreem nañ wax mbokk talibi ne len ñun ñi doxoon seen digënté ak mom day gëreem nañ parce que nit ku yomb la mosut ñoo tégal protocole suñu digënté ak mom lool na ngeen ko xam kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gëreem amma waxtani mom nenañ ñu ta'liq nañ commentaire parce que lolu aaday conférence la waye xam ngeen ne conférence bi jarul commentaire parce que leer na ba paré kon mbokk yi contane nañ ñu ngi gëreem ñu ngi sante da nga wax ubbe sa waxtaan mahabbat wax ci ciofel wax ci bëggante mu nekk lo xamne moy suqar xolis fi yankey parce que bi qadri ma tuhibbu tanalu amdadahu lolu baye radhiyallahu anhu jangale yonent sayyid abubakar sadr radhiyallahu anhu lim amon ci yonent bi mbeugel moko ko may dafa wax ci ben waxam ne marid al habib fa'udtuhu famaridtu min asafi alayhi fa'adani al habib fanazar fa shufitu bi nazari ilayhi mune yonent bi dafa febar rek ma seti ko rek febar ci febar gi febar yeureum gi mako yeureum ma febar ci bima febare momu tane ñew set ci ma bima sété mo wër ci xol gi mako xol kon bëggé lu am ci saan la
kon tuddu nga mbeugel tuddu nga Maulana Cheikh Ibrahim developé nga ko mané li nga wax yépp buñ ko jëlone teunk ko ci ben waxu bay moy al ummatu qasdi fihim an asuqhum ila hadrat bari rahim ilahina xéer wi da li ma bëgg ci ñoom moy ma xamal rek jox leen seen borom wax nga relation yi ma amone gaay serigne bour ba dolo bay ñes ken jippuko bay ñes ken merewuko ñepp ko bëgg ku jëflaté ak mom bëgg ko lan moko may lol li nazratun ila ibn adam yastahilu ma hal bughd man bay ma ngi xol dama adama beut bo xamne luko nit di xol duko bañ mo taxone bay bëgg ñepp ñepp jël ñepp taf ci ko jox nañ ko alal ju bari mirina muy sédélé di sédélé ba kéne ñëw naka bay yow ki nim la bañé ak ni ngui koy dimbalé bay nako da nga xamul rek man dama japp ni ñepp ci njabot gi lañ bok kon bay radhiyallahu anhu non la melone waaw wax nga tuddu wax nga ba tuddu wali yalla yi niñ bare te nakare xam netale wona ci fani ben qissa waji bëggono recenser wali yalla yi lolou nga jangé ci rafen ndortu mune da fay recenser wali yalla yi bim déparé ben santé la rombu ben maçon ne ko ñi nga wara recenser buma ci fatte mune ah man ma war way dem ba ci boutique ba ne waji jaay ma kayit ak dig mu ngi wara recenser ñi japp ñoy wali yalla ci tundu wi bim paré jallo bi moy borom boutique bi ne ko say buma fatte ci nga wara bindi non de mune ndekete nak wallahi la ya'lamu junud rabbika illa huwa yalla dal so laram ñom rek ñoko xam li na li tax ma duggal ko moy ñu mëna rafet ñott ñu ñu neen ku ci nekk japp ne sa morom baxna waye li ñu wax ci ni lu ba nga faxat bam set indi yu bot bon yi nga xam ci mom tek ne ki lu dara lolu bari ci suñu tundu wi la nañ ko baye xel nañ di wax ci ni ju lu bax te rafet ci ñom ñott wala wax nga ci kemtani bay bay indi dugum mouritani niñ jomé ci baye dama koy xalé toujours mané len baye ku ci fogné tarbiyu bi la ko naré xawsay topé nax nga sa bop parce que nit bu lay examé ci lim xam la lay examé cheikh ahmad dami est ce que man na ko examé ci haqiqa da xawma haqiqa biñ gisagul baye xamuñ haqiqa nan lay mëna examé baye bu top ko kon lañ xam lañ examé baye radhiyallahu anhu moy lan shari'atu giwul ko nigeria giwul ko mauritania ba xamné mo len man ci shari'atu ñu top ko ñomu jox len haqiqatu kon bo beugé dégg lool moy né da nga wara jangou bëgg dé sëriñ bi wax nako ko ku né ibrahima ñass jangul da nga laaju sondeli bara dara wax né jang leen ndax ngeen def nit ñi ñu nek ay nit bo jangul yu wax nga day ko du nit fekk wallahi da nga deful ni mom rek kon loolu lu am am solo la cheikhani xol na baye bam yag mu né wallahi ashamtul badat bil layli am taliha sa'd الشمس البلد بالليل تاليها سعد واو واو اسك جانت دا نتوك ريك دي فنك تي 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 بيتك كان لا تي جوب لو باي واو مانام جانت دو توك دي فنك تي غودي اسك لولو توما رانك لا فك باي ريك لا تي جوب لولو لاكو باي وان لا يوي ييب اي مير لا يو خامني بوغن كو بغا ياتال دو في خاج واي دا ني باخين تالي تي واجو ديف كونفرنس با باري نيكو تعليق ليكو كومونتير تي هور بي خامنا ني سيسي سيسي ياكامتي ناني رير بي سوما في غودلي تام داني ماي مير ريك su ko defé damay dem directement ci sante yi mané conférence bi ak ni mel ko wo gis xamné amna ay nit yu nek ci gannaaw olof ndjay da fay wax né bala nga lek ci bu toy tan tata neex kuñ xawnaay bëgg dé buñ démé nak bu yefi dar dara dessut lu moy ci fin ba jaxatu tam né ñolong ci kaw tok yaangi dégg li ñuy wax kanja wala tam wala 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 pomme de terre tepp tam na ñolok ci kaw tok leneen leneen tam na ñolok ci kaw tok fess nak ñu leeni gis ta wallahi bu du doona xuñ ci kenn duko lek kon mbokk talib bi and ak ñun ci li gudd ak beccëk fuñ ne ñu nefa xoot suñu téléphone bañ wacc oustad defal ni oustad dele man ma way way oustad lay ci dafa daf ma bëgg ray wa yow ki man na sax minute mu xoma rek wallahi bu doon asan kewé rek duko xoo amul ci man soxla manuma ko may xaaliss mo mopp xam xam kon bay ñu tra délanu le bëgg lool nañ ko wax ku melni cheikh bayke bi bi jangal ma bëgg lo ma faydu xemam lo ma tek ma ci yoon fuma tourné mu ñew fi yalu mëna nañ def li suma wax mu may dégglu xam nga né bay ñu la bëgg rek waji daf né bay man diw sangam la bëgg nga may ma jabar nako diw bay tan xam lu ko re mu ñewat bay kook nim ma bëgge wax ji ci oustaz la ko déggé oustaz barham rahmatullah alayhi bay oustaz ki nim ma serigne bi bay ki nim ma bëgge may mako bayina ko mané beugul la man la beug gaay beuguñ asan kébé bay lañ beug
top yi asanké bay lañ top parce asanké amul luñu top lool la xam nak man ba dara déranger wuma buñ may top na président ngam duma sax yegna ñu koy wax parce que man xam na né bay lañ bëgg bu doon man rek ken duma li jënt ma ngi sante yalla ci xam gi ma xam lool kon ma ngi sante wa daaira bi di sante muqaddam yi nek ci biir li ëpp ci sékay mo li fi nek ci muqaddam nek ci daaira bi boko doon wëñ sa loxoy jeex té ñëpp ci daaira bi lañ bokk dañuy cotiser di joxe ay 10000 francs ci conférence bi kon lool nañ ko wax ñu ngi leen ci sante ñu ngi leen ci gëreem ginnaw buñ sante wa daaira bi sante chef de village borom dëkk bi wax nañ ko jaru topat ku ku ne ci dëkk bi xam nga ñëriñam imam dafa woyef xam nga ne ñun ñi nga xam ne ñu ëpp ñu rafetalu ñu wasifa organiser ben hadara rek ma ñew nak imam tay daal ñun dëgëm conférence lañu waajé dañu bëgg dajalé mbokk talé bi ñu def hadara général waye duñ ko défé ci jumaaji dé dañ koy def ci ron tante bi bëgg nañ nga ñew jité ci ko mu ba fam doon tok di hadara ñoo fekk suñu fi ba fam doon tok di wasifa ñoo fekk suñu fi suba neexon mu ne ay xalé gene yu dama wara fekk ci waye li buñ ko waxut goré wuñ kon imam wax deug yalla ñu koy sante ñu koy gëreem ñu ngi gëreem tundu wi waaw dama tok rus mané wax man lima jaaxal moy wa tundu wi ñu heysé programme bi niñ ko rafetalé ta bo démé limay nekk ci biir nit ñepp lu ñaaw rek la fi nekké bo démé jiflanté wu mak niñ jiflanté wu rafet bo démé limay def ak nit ñi dara rafetu ji tokkolé niñ ma hey niñ ñu heysé suñ programme bi xawma ku rusul ci wa daayira bi dama way man kersalam kon ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di gëreem liko dalé ci sa kaymor kaymon ndimbu sonkorong ndakar lewna dekk yi ñu wër kër ba kër tenpel ñepp nga ci programme bi ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di gëreem wax deug yalla ah ñi ngi contane ci sen doxalin ñi contane ci sen jëf parce que dama ko waxon ndimbu ci sen programme mané len ñun bañeuf ñun rek la fi am te lool wax deug la am bañeuf ñepp ñepp la am waye bëgg talibé yi and mo taxone ma leen bay ñess ñun la fi am su fekké né buñ amé programme duñ ko yeglanté duñ ko wax lanté su ndimu xewlé duma yegal duma dem suma xewlé duma wax wa ndimu duñ ñew té ñun ño fi nekkal bay ñess kañ la yëfi di soti kon dañ war di dem lanté programme waye programme bi di wax dëgg yalla feñ ci gaay yëpp ñew nañ kon ñu ngi leen sante ñu ngi leen di gëreem ñi nga xamné ñu dañ ci ay enveloppe wax dëgg yalla def ci xaaliss bu bari xam nañ ñu programme xaaliss koy def bu leen neexoon ñu bayé ñuko suba way itam da fay metti rek waye rafetal nañ ko def nañ ci xaaliss ñu ngi leen di ñaan yalla yalna yalla yombal leen xaaliss ba nga xamne buñ laaje ci yalla ay million lañu joxe lool mom ñu ngi leen koy ñaanal ki ñi beral ne yoy itam ci cheikh may tuddu noko fekkon na ma noté ko moy cheikh mamour cissé wala monsieur mamour cissé waaw def na lu reuy 216 ñaar témeri 16 kulo ko luyel ta pourtant ep na lol bu fekkon jinné ses la dagay fay parce que lu ñu wax moy dem leen ngeen jël ci ses lu leen doy rek man ma fay kon liñ ci déggé mu doon bu doon 1000 ses mu fay waye ñu ngi koy ñaanal yalla ci doole Maulana Cheikh Ibrahim fepp fu mu bëgg yegg la la wax yalla nako fa yalla yob balte gum bëgg ci dundam rek yalla nako ko yalla jox waaw ñu ngi neuyu di ziyara di ndokkel monsieur le maire daaw dañ ko organiser won mu am ngant ñew lu ñuy xamane dafa am ngant moy ren ren bi mu amuté ngant ñewuna kon ren mo firi daw daw ñewulon dafa amon ngant ren amul ngant ñewuna wax deug yalla ciin bu naré neex su baxé xéñ liñu gissagum ci mom wax deug yalla amna yaakar ñu ngi ñaan yalla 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 motali ko comme nam ko bëggé kon ñing koy sante ñing koy gëreem non lañ gëreemé mbolém autorité monsieur babacar kébé tuddu nañ ko fi wax deug yalla aw toujours mom du bëgg sax ñukoy tuddu ci sa kaymor ben pa bu baax te bëgg ko def ko ne lima bëggoon moy ci sa kaymor bo fi ñew nga sorti toni préfet bi ñëpp gis la su ko défé ñu contane santé ko yalla mu ne ko lool deb li nga bëgg non dox deg yalla baax na lool waye man fi nekk ma fi su préfet man ma nga man bu ma nekk su préfet faaw ma manam pour ma mëna pratiquer yoy nga wax faaw ma dugg sama arrondissement lool yëpp ci woyef la kon programme bi xaaliss bi mu ci def xaaliss bu bari la mom ak moromam bari na kuñ laaj cotisation nela defal ben nga ñoo def fukk mom bokk na ci ñiko def mom ak ñi melni ñoom bo ci duggé do ci genn motax mom ma yemalé ko fofu ku ñuy wax monsieur Bougane Gueye jaar na fi tay politicien la ku la defal lu baax nga wax ko fi la ñew ñu dem nay jiko ñu degg na ñew na ñu dem nay jiko mu yek suñu programme bi yëkëti 25000 jox ñu juroomi junne ne mako yok ci programme bi ñu koy ñaanal yalla lim bëgg yalla nako yalla def lim bëgg yalla nako yalla defal su ko defalé yalla nako jik ñu ngi gëreem
daayira mouride diina yi nga xamne ñu ngi aju cheikh amadou bamba nek ci deug bi wax deug yalla rafetal nañ ñu ngi jokk comme ñun ñu leen di jokké parce que daayira bi dafa bokkon ci objectifam moy muy jokk mbolam daayira yu nek ci deug bi mbolam daayira yu nek ci tundu bi lolo taxol sax groupe whatsapp bi biñ ko sosé bindu ci daayira mutahabina fila mais lañ ci bind moy ansaru diin pour rek bëgg mbolam daayira bu ne ci tundu bi ñew and ak ñun bokk ligël ba ñu radhiyallahu anhu motax batay ansaru diin mo fa nek ko lolu da fay firndel ne bëgg nañu jokk ñepp suñu mbokk yi mouride fi nek wax deug yalla ñu ngay jëfé waxu ci ahmadou bamba dia dafa waxon ne mbolam tariqa bo jël kullu wirdin yuridul murida ila hadrati rabbi walan yahida sawa in tamail al jili aw in tamail ahmad al tijani aw li ghayrihima min al akhtab fa kulluhum qatana ala sawa cheikh ahmadou bamba ne mbolam wirdo wo jël wu ab mouride di jël te mouride ci mom moy ku jël yoonu yalla mune wirdo mana jël rek mune yobu ci yalla baxna mo xam mu jëm ci cheikh abdou khadir jilani mo xam mu jëm ci cheikh ahmed tidiane mo xam mu jëm ci kenen yow dal ndiga wirdi wi dafa la yobu ci yalla rek baxna wax fenen ne kullu tariqin ila allah bepp yoon bu jëm ci yalla mune fa sawabun fayla bepp yoon bu la jëm ci yalla rek baxna kon ñom ñu ngay pratiquer lolu ñu ngi leen di neuy ñu ngi leen di gëreum babu jotali na seen neyo naka non suñ mbokki tidiane nga xamne ñu ci dëkk bi ñu leen di woy wa kër sidi haji malik suñ mbokki tidiane nga xamne ñu ci dëkk bi ñu leen di woy wa kër sidi haji omar ndaw ñom ñepp rafetal nañ suñ digënté ak ñom bi ci yombu buñ fi joggé deween ci heure bi lañ koy défar buñu fi yalla baxé té wax na ko jigen ñi ci togg ya ma yelen ak ne xalaqira taxaw film bu bi di daw yow soxna si ñu filmé la nga nekk ci jotaay bi di dess ay soble di défar di xolli ay ndugu fekk la tax nga koy xolli la fekk la tax nga koy defer dañuy def giew bo xamne dañ ci tagu yoonte yalla mo sallallahu alayhi wasallam la tax nga koy xolli dañuy def giew bo xamne dañ ci tag ay wulli yalla yo xamne sen dundé yoonte bi lañ ko jox wallahi bu film ba jalle do ko recc waam na film fi nga xamne moy juma ji hadara biñ fi def ak wusi wu wiñ fi def mom ak kenn nit ñoo fi nek wala mom ak ñaar wala mom ak ñet te lool ay hati hat la sax ana tijani ana talibé baye ci dëkk bi buñ waxé nga guddal kurus buñ jotaay défé geewop hadara nga romb ko fi gaadu sa kurus gi do ci top buñ défé geewu de wazifa ngay romb sa kurus gi waye vé do fa jall do fa jall buñ la né do tidian nga mer ta bayra lan mo wax ci jawahirur rasail né képp ko xamné da ngay nekk ni ab tidian nga do wazifa do dem hadara juma li pay bi dara nango ko def jappal na man cheikh ibrahim deñna ci yow bokuma ci yow def ci tukuy metti te pourtant ñun ñep xam nañ lool ko dina hadara dafa war nga mune waaw ko dina wosifa dafa war mune waaw waye kenn ci ñun nangu ko def koko ci wax mune waaw me nanguñ ko def te mo la bor ci tariqa bi yow da ngay liggey senelek da ngay liggey sonatel ñu signer le contrat ngay xey di gontu ñu lay fay bis bo ne xeyatuma gontuma ñu dag sa contrat bi dañ jaakar ne tuba bi mo gëna am fu la yalla yalla defal wax deug yalla war nañ ci baye xel lol dina ko jotali fi ku manta ñew keur fa len asan kay barki de mo ndjala juddu wosifa wa duma fa dem wala fa muy def hadara duma fa dem way way fi mom mom ak ñep juma ji ñi wosifa di fi hadara mom ak ñep tidiane nga de fi ñew di fi wosifa wala ngi hadara fele lu tax ñu def ko moy gëna yombal mbokk talibé yi melni man tayal ñu ñew ci juma ji ñu ne nañ fa def ben zawiya pour di fa def hadara wosifa li rek motax ñu def ko waye budul nak lolu dañuy ñew fi and ak imam and ak baye jim and ak ñu melni mom ci wosifa kon li neexuta deg waye doon nañ dinañ ko jallal su ko defé ñu ngi jéggalu kaddu yi wala ci commentaire al amna dekk bo xamné baye bimu fa démé gis na duñuy dundal juma ji duñuy wosifa duñuy hadara daf leena mère ba hadiyé jiñ ko dajalé lon daf na kran ngeen fekk ma kawlax dé le wërign dugg ci autom genn dem gaay fekk ko kawlax mu bind leen lettre bo xamné yo xam nga leer may wax ma sha Allah kon lolu leer na baye dafa wax na ko fi ci ben conférence kebbe koude lañ ma doon def lo conférence ma wax len mané len nañ ko wax ta dé li tax ma sañ ko wax itam dama am digël ci tariqa bi dañ ma ijazal ma doon khas ci tariqa bi motax ma ñëmé ko bu ma doon talibé simple duma ko wax parce que fu ne ni limay ñak solo yépp muqaddami samay collègue lañ nit nak sañ denk collègue am de nit sañu te denk ab collègue motax mané muqaddami nañ wax talibé yi deug jangal len jawahirur rasail bi fi baye ba moy suñ constitutionnel
ni bay bëggol ñi mel yépp mu ci jowaru rasaay mais mu xadim bari nañu ko jangal talibé jotna ni netali nama ne dem na ci muqaddam don ko lay mbiru wazifa ak hadara mu ne ko lool bo xasse xam yalla danaka jaratu ko daf lay tardel billahi la ilaha illa hu talibé bay ma soom nenama muqaddama mo ne ko ginnaw bo xame yalla ay wazifa ay yeb danaka jaratu ko imam junaydi junaydi salih ko nga xamne dañ koy tuddé imamul taifat aw ni dafa ñew ne ko imam mu ne ah mu ne ko diiw ak diiw ak diiw nenañ ñom banen julle ak hor parce que dañ ko rendé pour yegg ci yalla fu ñu yegg nañ ci yalla banen imam ne len wallahi ñu doon sacci di ndialo baña julli imam bi sacci di ndialo di togn def lu len neex mo gën fi ñu yegg non lam yes wasalu walakin ila sah yegg nañ de waji safara la yegg sen maqam mum yegg safara la len jeme maqam yegg na ci yalla dotuma wasifa dotuma hadara juma dotuma lazim imam junaydi la len ci musiba rek la len jeme ko lol nañ ñan ko baye xel muqaddami nañ jox talibé yi deug jambat la dañ damay def ay live ci internet bi duddé ko majlis tasawuf waxna ko fa néna len muqaddam bi talibé bi ñew sukku ci yow né la jox ma wirde tarbi est ce que oustad am nga droit jox ko tarbi te bessal lo ko l'islam est ce que am nga droit ñak ko laaj est ce que mu ngi julli bu julli nga ne ko gor gorlu ci julli est ce que am nga droit jox ko tarbi te jox ko tariqa tijaniya parce que da nga wara boole tarbi ak lazim nit ñew na tarbi bañ na xamne yalla mané ko est ce que man nga lazim mu ne ma manuma xam xamu ñu koy defé man nga wazifa mu ne ma xamu ñu koy defé est ce que xam nga ñu defé hadara juma mu ne ma xamuko way señu est ce que li la bay jangalé kon mbokki muqaddami nañ bay xel ci lolu yar talibé ni ñu bay yaré won talibé bi Cheikh Ibrahim neena talibé du rek joxé nagu gamu talibé du rek joxé hadiya talibé moy man bëgg na dem ci yalla munuma dem ya mu gëna jégué yalla kay dimbalema waye ñew rek xexa waji bëgg la ngukoy teori diko wax lu xamne du jangaleem bayñes diko takale ak nit ñi billahi ku ko ci def bis dana jot ding ko lay ak bayñes kon lool lañ waxone dinañ ko jallale ñi ngi jéggalu mbokk talibé di ñaan yalla ku fi téw reen yalla nga fi téw dewen ku fi dik reen yalla nga fi dik dewen ku fi indi ala febar yalla na safaraw ku fi indi ala bor yalla na faju ku fi indi ala tawat yalla nako yalla faj ma ngi ñëw ci oustad abdou jerejeuf présenté na voilà fofu lañuy tejé li wax né réer yi ku nekk fañ la yebal xel nga dem fa oustad cheikh tidiane bi tey dañ ko jox micro bi mu wax ku nekk fa nga wara dem de nga baxna okay mu ne cheikh mbay jallé wona kon baxna bu ñogé ñu dem réer yi wa sallallahu wa sallim ala mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi al-abrar mañu ma andal waye ñu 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 monsieur préfet cheikh mbay ogné qawal sa